dafa bëgg a taqallus génn ci lii mu nekk dem ci leneen bi mu commencé ba léegi mi ngi xasal rek wax suhaad ak bam demee jafe-jafe yi mi dund waxa wax ba tudd sàngara melal koog ndox mu sedd maag ya ca topp waaye waxa wax ci fa suhaad nekk dara moom la faa yóbbu lu dul gëlëm goo xam ne continuer nag di wax gëlëm di melal gëlëm wax ci gëlëm geeg yoon waag melal gëlëm gi bu baax a baax ci bind biñ weesu ba yegg si fii waaw léegi nag moom dafa mel ni moom ci boppam mooy ki war gëlëm gi léegi yam soppoon daal yam soppoon nekk ci kéeféer ne ci ay xërëm ne ci lëndëm sopp ko gëm ko yooye moom war na ko ginnaaw léegi war na gëlëm gi jëm ci leer jëm ci njub jëm ci lislaam jëm ci kan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw comme nag am na yu passé woon ci ay ŋàññ ak yu ni mel bañ neenal deretam wa daaqat alayhi al ardu bima raxubat xajatul ci suuf ndax xam ne mënta rëcc nee na mi ngi war gëlëm gi ñëw ci yonent bi waaye rambaaj yaa ngi ko topp nekkee ko wet gu ne naan ko yow mënoo mucc dañ lay rey nee na waaye dañoo xamul kama jëm ci moom kuy baale la foofu la bëgg jëm si mu ne tasxal wushaatu janaabayha wa qawluhumu innaka yabna abi salma la maqtulu tasxa dana dox al wushaatu jamxu al waashi rambaaji janaabayha ci ñaari wàlli gëlëm gi te wa qawluhum seen wax du dara lu dul innaka naka yow yabna abi salma la maqtulu ku ñu rey nga Kaab ibnu Zuhayr ibnu abi salma xarit bu ma yaakaaroon wa qaala kullu qalilin kuntu amuluhu bépp xarit bu ma doon mébét ba ma demee ci moom làqu bëgg mu dimbale ma mu ne ma laa ulhiyannaka duma la soxlaal inni naka man mashxulun ku ñu gàllankoor la wala ku ñu soxlaal la an kolis la waaw man daal taluma la awma sa jot maa ngi ci yeneen fa qultu ma leen yéen a xam xallu fiixal leen sabili bàyyi leen ma fiixal leen sama yoon rek yéen laa aba déet bàyyi la kum ñeel leen fa kullu ma qadara rahmaanu lépp lu yàlla dogal loola maf'ul lu ñuy def la kenn mënu ci dara bu yàlla dogalee dañ may rey lu ma ci bat waaye bu yàlla dogalee kenn du ma rey de te buñ ma rayee ma dee buñ ma reyul damay dee ndax nit la kullub ni unsa bépp doomi jigéen te ñëpp ay doomi jigéen lañ xanaa Adama ak Xawa Adama doomi suuf ak ndox la Xawa moom doomi góor la waaye ku dul ñoom ñaar kullub ni unsan bépp doomi jigéen wayin taalat ak doonte yàgg na salaamatoo muccam yow man bés mahmulun ku ñu yenu la xalaa aalatin ci jumtukaay boo xam ne xadd baa aju lunku la axdab jigéen ji xadd baaw mooy jaat gi ñu tër teg néew nee na képp ku jigéen sukk jur rek lu mu yàgg-yàgg mucc bés danañ ko ci teg maanaam ñëppay faatu waaw shaa'ir ba noon na tanawwa'atil asbaabu wal mawtu waaxidun gannaaw ba mu waxee lan wa man lam yamut bi sayfi maata bi xayrihi tanawwa'atil asbaabu wal mawtu waaxidu ku deewul ci jaasi dee ci leneen sabab yi dee ñoo wuute waaye dee moom dee la rek mu ne bitu xabaareef na ma anna rasulallahi naka yonentu yàlla bi sallallahu alayhi wa sallama awaadani tëkku na ma waaye wal afu njéggal inda rasulillahi ma'mulun lu ñuy mébét la yaakaar naa mu baal ma de ndax moom ku mën a baale la am na ci xasida Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu xasida gu xaw a niroog baanat bi ma ngi ko commencé ca baanat saadatu qalbin fiihi tanzilu xol boo xam ne alquran da cee nekk boroom xol boobu texe na texe gu bir gu leer nañ foofa baanat foofa firiwul facc na dem na waaye baanat bir na leer na saadatu qalbin fiihi tanzilu wax na ca biir bitu anna rasulallahi basharani kii ne na awaadani tëkku na ma bitu anna rasulallahi basharani bégal na ma wal bishru inda rasulillahi maqbulu wala ma'mulu laqad ataytu dikkal naa rasulallahi mu'tadiran di doglu ngant maa ngi jéglu la paase woon
wal udru te nganta maqbulun lu ñuy nangu la inda rasulillahi waaw yow mi naan ma dañ lay rey mahlan wala yow yonent bii ma tëkkoon joxe ndigal ci ku ma jekku na ma faat neenal sama deret mahlan defal ndànk yow Saliou jàng nga mahlan ala rislika xaadil ay nuqem wala tukallifha bima lam tutiqi mahlan ndànk defal ndànk fa mahilil kaafirina amhilhum ruwaydan yàlla sax ne na yéeféer yi muñal leen bàyyi leen def leen ndànk rek seen bés nga ñëw yàkkam duma leen mu ne mahlan defal ndànk xadaaka yàlla na jubal la alladi yàlla ma nga xam ne ataaka moo la jox naafilatal quraani fiiha nekk ca mawaa'idu ay waaraate mahlan hadaaka alladi ataaka mahlan hadaaka alladi ataaka naafilatal quraani fiiha mawaa'idu wa tafsilu ay waaraate alquran hudan wa maw'idatan lépp njub la lépp waar la wa tafsilu kulli shay la lépp lay tàqale laa taaqudanni bul ma jàppee bi aqwaalil wushaati ci waxi way rambaaji walam uznib te bàkkaaruma waaw dëgg la tooñoon naa waaye jégglu naa te tooñ lu mu rëy rëy jégglu ko ëpp doole walaw kasurat doonte bëri na fiyee ci man al aqaawilu waxi neen yi lu waxi neen yi bari rek maa ngi nii jégglu naa defatuma dara waaw tiit naa ba laqad aqumu danaa taxaw laqad ca dëgg-dëgg aqumu maa ngi taxaw maqaaman taxawaay boo xam ne law yaqumu bihil fiilu bu ca ñey taxawoon ara maa ngi gis wa asma'u maa ngi dégg maa loo xam ne law yasma'ul fiilu bu ko ñey gisoon wala mu dégg ko la dalla yar'udu fi may taxaw bu fa ñey taxawoon di lox li may dégg bu ko ñey déggoon di lox li may gis bu ko ñey gisoon lox kon day tiit na la dalla dana yendu yar'udu di lox illa an yakuna lu dul daa nekk lahoo ñeel ko tanwilun may ak njégal min rasuli gu bàyyee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bisimilahi ci ndigal yàlla taala xanaa yonent baal ko ba tey nag maa ngi nii jébbal naa sama bopp xataa wadaatu ba teg naa yamini sama loxol ndeyjoor bii moom lii mi ngi xewoon atum juróom-ñetteel ci gàddaay gi ci la dugg ci lislaam xataa wadaatu ba teg naa yamini fii kafi di niqamaatin ci tenqul boroomi mbugal xiiluhoo waxam rek alxiilu mooy wax laa unazi'uhu te duma xëccoo ak moom tey teg naa sama loxo ci tenqam moom mii nga xam ne lu mu wax ci man rek looloy xew bu ne faat ñu faat ma léegi bu ne baal kenn duma laal laa unazi'uhu duma xëccoo moom ci dara la zaaka kooku ahyabu moo gën a wegu indi fi man if ba nga xamee ne ukallimuhu maa ngi wax ak moom waxiila te waxeef ne innaka naka yow Ka'b ibn Zuhayr ibn Abi Salma mansuubun ku ñu askane nga cig dee wa mas'ulun ku ñuy laaj nga ngir rey mansuubun ilal mawti wa mas'ulun lil qatl moom laa gën a weg gën koo ragal ci gaynde gi may bëgg wax min qaadir mooy gaynde goo xam ne dafa sax ci barabam ca àll ba du fa jógee min lu yuusil usdi ca gaynde ya lu yuus ak usdu bii mooy jam'u lay su bee jam'u asad yëpp gaynde lay firi gaynde goo xam ne maskanuhu dëkkuwaayam bi batni asara ca batnu asara muy àll bu raglu